ilaha illa la la ilaha illa la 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ginaaw bañu santé yalla jullu ci yoonent bi ñogi sant suñu yaakar tay ëlëk Cheikh Ahmad Bamba khadimu rasul di ñaan bu baax kiko fi nekkal muy Serigne Touba Cheikh Sidil Mukhtar suñu borom yagal ko fi te wëral ko noné lañ koy ñaanalé Babul Muridine Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yagal ko fi ba lepp lu mëna liggéeyal ko Mam Cheikh Ibrahima Fall mu yagalé ko ci nim ko sobé bekté ak banex lay am jaakarlo ko yeen ñi nga xamé ni yeen saxo sétan Touba TV rawati na émission bi di talaté Cheikh Ibra bu talaté joté 19h30 ñuy jéglu bu baax mbokk talibé ci tardement bi nga xamé ni xawna am touti waye mbirum machine rek mo démé nonu may jaajeufal sama jambar yi nga xamé ño nek ci réj bi di ñaan yalla defal leen fanu guddu ak wër gu yaram ci barké Mam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bab Youmour Dina tay nak talaté gi ñu dalal ci kan Serigne Salif Fall mom Serigne Hassan Fall mom Serigne Mbacké Fall mom Mam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bab Youmour Dina ñu fassiyene andak mom ci talata ji waye ci tunu yalla bi tamit ñu fassiyene ci andal ki nga xamé ni moy Mam Ousmane di setu Cheikh Atuman Diop mi nga xamé ni mamam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moko xeexal wax deug yalla bayam di ñaarelu khalifa Seigne Atuman Diop kon tay njabotuk Mam Cheikh Ibrahima Fall rek ñom ñoma xeek xamna dama jox serigne bi kaddu bi serigne bi mang leen nuyu tet la ziar a'udhu minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوير جناني صف أماني وزد برائي جرجف سين خادم بامبا ما إلي دلو نيو بدل الزيارة دي نيو مبوك جلد ينيو سيتان يب تي توبا تي في دي تامل نيو بأك زيار بي تي سرين توبا شيخ سيد المختار مباكي diko ñaanal yalla fiq aw fanam ba lepp lu mu am yene liggeel serigne touba mu eggale ko di ñaanal tamit ki nga xamni moy cheikh ibra serigne cheikh jembu fall diko ñaanal mu yag fi lol te wer di nuyu tay ziar aussi ñepp ñi nga xamni ño teunku ci daaira bi ñi wax jazbul murid ndax tay ji ci sen tour la fi tewé ngir fasiyene waxtaan ben liggey bo xamni simbu nañ ko ci touba lepp di delu ci liggeyu serigne touba ak cheikh ibra di nuyu tamit ki ma sekkal tay waxtan wi di mam ousmane diop zikrullah di ko ziaré jerejeuf serigne bi ñukoy jaajeufal di ñaan yalla defal ko jamm defal ko xewal defal ko sutura defal ko teranga ci barke mam cheikh ibrahima fall noné lay ziaré wa kurelu jeul bu mourid muy setu cheikh ibrahima fall yi nga xamé ni waxtu wu nek ñi ngi may némé ko dima xélal ci émission wi di talaté mam cheikh ibrahima fall wax deug yalla ni ma leen koy waxé seen aléli mam la ma ngi ñaan yalla defal leen jamm defal leen sutura defal leen teranga ci barke mam cheikh ibrahima fall mam ousmane ma ngi lay ziaré mam cheikh khadim bamba ngi ziar bax Mam Ousmane gaay da melni na mon nañ le wa mané ndaw Mam Ousmane wolof da nan saxar bu jubé gar corné te tala tay Cheikh Ibra lañu wax loy ubé ci turu yalla Mam Ousmane la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa illa la Cheikh Ibra Fall full gor de tidabe la illa la Mam Cheikh Ibra Fall yow de yaay ba bul ula la ilaha illa la ku sopp cheikh atuman diop borom jongo diop
yow de yaay baaw bul ulub la ilaha ifal illallah serigne salif khadimo cheikh ibrahim bakki samam yow de yaay baaw bul ulub la ilaha ki yalla illa la o mam cheikh rafal yow de ay bay bul ula la ila ay fal illa la o cheikh rafal ful gor de tidabe. May ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barkep mam cheikh ibrahim fall xamna amna limu indil mbok talubi ci walu sikaru aw fi rek lay xewé nak ci touba tv télé bi lekkale askan wi ni makoy waxé kuy xol da nga gis kuy deglu da nga deg seigne basirou tay bu ñu doon laaj ndax xamnañ ni yaangi bokku ci njabotuk mam cheikh ibrahim fall ba lañu ñew ci ndigalu seigne cheikh jëm fall bi nga xamé ni tek nako loxo ci setu cheikh ibrahim fall yi tay buñ la doon lañ kan moy mam cheikh ibrahim fall seigne bi doon ci indi jere jof kan moy cheikh ibra xeyna cheikh ibra du neex waxtane ndax dayo bi mu am man nañ ci jukki tout rek man nañu wax ni dal cheikh ibra sénégalais la bo xamni mi ngi juddo sénégal leppam di sénégal mu bok ci askan wo xamni askan wu tedd la askan wo xamni dembu ci jamono yi ciedo ay bour lañ won nga xamni tay bu donul won serigne bour lay don jang alcorane ba mokal ko jang xam xam bu baakha baax ba raw ci kep ku mu tollon jamono waye lol lepp mu demone ba gis ni amna lu ko upp solo ci mom mu tek fele ab juddom tek fele xam xamam wacce bopam ndax te lolou li taxone mu def ko tamit mané ko nonu suñu borom daf ko ci wan lu lera lera ndax te ku dem ba nga xamni yalla def nan la fi nga wara jaar ni nga wara def ba yeksi ci man koku lambutul kon cheikh ibra ba mu joge di wër serigne touba ngir jox ko bopam and ak mom sos liñuy wax yoonu murid loola ndigal la lu joge ci suñu borom lool motax cheikh ibra diko wër ba gis ko and ak mom jox ko bopam ngir samp liñuy wax yoonu murid cheikh ibra nak ak ñoom ci kër serigne touba dafa am lum fa soppi lu bare bare ndaxte tay ji kep ko xamni yaangi jarignu ci serigne touba wala tay bu serigne touba nekké limu don bu nekké limu don sax lay wax war nañ ko gëreume cheikh ibra ndax bu dañ ni bu lon ak moma serigne touba dana fi ñew ba jall ta kenn du xam moy kan te cheikh ibra bi mu diké deful lenn ludul jëfé alcorane jo xamni yalla moko diglé ndax te lolu dalon na ñi nga xamni ñoy sahaba yi jamononté won ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam xamuñu won nan lañuy jarëño ci yaronte bi ñu jappé won ko danaka morom di wax ak mom ni ñi waxé ñepp bu togé ci kaw ñu tok ci kaw ak yu démé non yalla waccé alquran ben aya ni ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun mun yeen sahaba yi bu ngeen bëggé jariñu bu len def yonnati bi sallallahu alaihi wasallam morom bu ngeen dé wax ak mom da len wax ndank bu len wax ak mom di wax ci kaw comme ni ngeen waxe ak seeni morom kon lolu japp na ni tay buñu wax ak talibé aya bobu moy ciosan li ta talibé gogou ki nga xamni moko indi instaurer ko ci yoonu mourid ba mu nek règle moy cheikh ibrahim fall comme ni nga xamé non la ko omar ibn al-khattab instaurer won ci képar yoonenté bi sallallahu alaihi wasallam bam nek règle surumam seyñay yag nga dane surumam seyñay
yagga dane Sheikh Ibrasur Mam Seyngay yagga dane Ibrasur Mam Seyngay yagga dane La ilaha illallah La ilaha illallah Sur Mam Seyngay yagga dane La ilaha illallah La ilaha illallah Suru mam seingai ya gengadane la ilaha illallah suru mam seingai ya gengadane la ilaha illallah suru mam seingai ya gengadane boy dugutuba la po falgay jekese Boy genu tuba lampo falgay mu kese la ilaha illallah la ilaha illallah suru mam seingai ya gengadane boy dugutuba lampo falgay jekese boy genu tuba ngay mujese boy dugutuba la po fal ngay jekese boy genu tuba la po fal ngay mujese wala suru mam seyngay yak nga dane la ilaha illallah waaw la ilaha illallah waaw suru mam seyngay yak nga dane boy dugutuba la po fal ngay jekese boy genu La bo fal ngay mujese boy dugutuba la bo fal ngay jekese boy genu tuba la bo fal ngay mujese jan suru mam seyngay yak nga dane la ilaha illallah la ilaha illallah jan suru mam seyngay yak nga dane jeureujeuf serigne ousmane may ñaan yalla defal la jamm defal la sutura defal la teranga ci barket mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridina kuy duggu touba lamp fall ngay ñeek seen waye kuy genn touba lamp fall ngay mujje seen kokoy baye mudou moussa fall mam cheikh fall baye gour baye serigne assane fall nar ko sera fall cheikh bi fi nga tollon baax na wa ñu ngi won rek ci li nga xamni le cheikh ibrahima addi ci yoonu mouride ndax te man damay faral di wax ni cheikh ibrahima dafa defal serigne touba lo xamni serigne touba munu ko wona defal bopam ndax te kenn ku ne xamna ni serigne touba njariñul aduna la njariñul alakhirah la waye bu amul won ku ñew woné ko ba ñepp xam moy kan boba nit ñi du ci jariñu nit ñi mëna jariñu kon lool motax mani serigne touba cheikh ibrahima defal nak lo xam munu ko wona defal bopam li tax mani munu ko wona defal bopam moy lot na ci ndax te nit munul woné bopam nit mënul wo nit ñi naan leen ñew ci man ñew leen ci man man la wala bu boba sax xayna nit ñi duñ ko gëm légui nak il fallait que mu am ko xamni nit ku respectable lay doon manam nit ku diñ ku ñu naw ku bok ci fu ñu naw ñew wané ko bayyi leppam jaay ab juddoom jaay ak leppam dara gam ñu wacc tok ci wétam ni ki la ba ñepp xamni ki moy Serigne Touba alors ci kaw lolu may doon wax legui ni cheikh ibra dayom boko beugé xam rek dang koy nat ci ni mu ñëwé ci kër serigne touba cheikh ibra dayom boko beugé nat dang koy xol ci ni mu ñëwé kër cheikh ahmed bamba loolu lañu serigne salif fall mom serigne assane fall mom serigne bakke fall mom mam cheikh ibrahima fall may ñaan yalla defal ko jamm ak sutura ak teranga xamna serigne bi lañu tollu waxtu ñu wëra jëlé addiyé ji wax deug yalla ndax ci la boko nañ dem jëli ko teddi kat bismillah Téléphone 33 849 65 49. Service après-vente 33 859 08 80.
Chez CCBM Electronics, design your life avec le Samsung Galaxy Note 3 à 360 000 francs CFA seulement, plus une puce Expresso, 6 mois d'internet illimité et 100 000 francs de crédit offert. Offre valable dans tous les showrooms CCBM Electronics. Mokri, sauf l'indicatina, c'est formule bougaine concentrée. Tout est réglé de Kergiyupse, des réunionnaires. Soklin jaratu lien do fete sa sumbu dina xep sa yere set wedj te dina xeynu neex jaratul bob ba sa wedi dam touti ngay def sey ndab di nes nes jaratul jondju ba sa ndig di metti ak soklin karo yi dañuy set wedj ak formule super concentré bi touti rek ngay def sa yere sey ndab ak sey karo set wedj te xeynu neex soklin le pay set de xeynu neex. Serigne Ousmane Mbouk Mouride Sadikh may ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ak ñom Serigne Massamba Serigne Djibi décorateur dum ko farté ndax jambar la borom pass pass la may ñaan yalla defal ko jamm ak sutura ak teranga ndax bu ngeen jakarlo ak ñun gis juma ji ak photo Serigne Touba ak Cheikh Ibra mom la Serigne Djibi ma ngi ñaan yalla defal na jamm ak Serigne Abdoulaye Diop nongol nongo yi nga xamé ni mom Cheikh Ibra rek lay bëggé Serigne bi fi nga tollon baxna xamna damay bayyi nga daanil fofu may doon wax ni Cheikh Ibra bo bëggee xam dayo da koy natt ci ni mu ñëwee kër Serigne Touba xam nga Serigne Moussa ka dafa am fu muy waxe ni musnay xibaar ak ñeblom bay wax ni yalla mi ko mom moko ni bamba mo la mom rasi ko dox ko say pexé kon nit bu démé bay waxante ak borom wala bay gisante ak borom bam nan ko jaaral fi koka amna fu mu tollu waye lepp lo lepp dafa gisoon ni amna lu ko solo ci mom muy wone Serigne Touba te mom mission bi mu amone li nga xam mom la ko yalla sasone remplir nako ba mat seuk bopam taxuko wona jog deug mom bi mi ñew dafa jappone ni bu deme ba ñepp xamni Serigne Touba mi moy njariñul aduna ak alakhirah rek mom waccna deug te loolu la yalla dogal mom def nako deug mu nek nak ki nga xamni bo dege tay ñuko wax babul muridina nekul ni dafa ñeek keur Serigne Touba nekul ni dafa mag ci ñafa nekkon nekul ni dafa gëna yagg waye pastef bu mu fa wone motax ñu dem ba nan ko babul muridina waye jitu bam fay ñew barna ñum fa fek bam fay joge amna ñum fa bayyi mu dem bañ nan ko babul muridina lool nak liko waral moy pastefam ak determination ba mu nekk ko xamni manam kep ku man di doon ak doomu adam bu man doon rek amna lu mu wara mëna roy ci mom ba la ngay yëngu nga wone ci pastef ak dogu ba man ko jagal mbacke fal li nga wax lu am solo la nit ku nek war nga yor melokan wo xamé ni ba li ngay yëngu kuku gis nga wone ci pastef ak dogu buñ ñe Serigne Saliou Fall ne ku yoy jurum Serigne Hassane Fall Serigne Hassane ku yoy jurum Serigne Mbacke Fall Maam Cheikh Ibrahima Fall Seynou Khalifa di Serigne Bassirou Fall alquran ñukoy dakantene alquran waye fal ñu sét lu non nonu nga wax nonu fi jamono tollu tembe bari na ño xamé ni dañuy juk di wote wo Maam Cheikh Ibrahima Fall wala ñuy woné wo Maam Cheikh Ibrahima Fall ta amana comportement bi ñuy yor wala melokan wi ñuy yor day dess ñoo ñu ban jangat nga def ci ñom Fall wa ñoo jangat bi may def ci ñom moy ni même bu fekké Cheikh Ibrahima lañuy sét fiñ koy sét nekku fa bu fekké ni tamit dañ leen ni li mo Cheikh Ibrahima ke leen war nax na leen tax te Cheikh Ibrahima comme ni ma koy waxé nit ku noble la won te ku mënul incarner noblesse mëno nekku talibem ku mënul incarner noblesse mënu go nek talib Cheikh Ibrahima jëlal na nak nga bok ci njabotam wala lanen parce que nit la won ko xamni jëm ji rek boko musana gis dang koy respecter ndax personnalité bi mais nit la won ko xamni leppam daf ko baser won ci liggey ñak jariñu Cheikh Ibrahima mo andi jëf jël ñak jariñu dafa amone ben professeur bu don wax ni Cheikh Ibrahima bind na téré yu bari professeur bob mi ngi don def étudiant mi ngi don def ben conférence université Cheikh Anta Diop bi mi commencé def ni Cheikh Ibrahima bind na livre yu bari étudiant yi interroger ko niko Cheikh Ibrahima ban yeen livre la bind mu ni jëf rek livre la wax jum wax livre la lol motax Cheikh Ibrahima bu ne jëf jël alcorane la
yalla suñu borom tabaaraku wa ta'ala mo wax ni wabtaghi fima ataaka allahu daral akhir wa la tansa nasibaka min ad-dunya mom mo wax aussi ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu 'inda allahi mo wax aussi ni man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa 'alayha yoyep delu ci ay manam danaka jëf jël bo xolé ñetti ay yi gennu ci parce que jëf nga jëf lo xamni daf lay jariñ al-akhirah ndax al-akhirah dafa melni sa valise bi nga xam dang ko denc sa neeg rek lepp lo ci denc boko sété fekk ko fi waye boko sétul boko ci dencul doko ci fekk aduna tamit da ngay ñak rek ngir mëna jariñu lool moy jëf jël manam jëf jël lu jëm al-akhirah ñak tedd lo tedd aduna la ilaha illa allah la ilaha illa allah la sirafa la jeuf mam ousmane zikrullah damay ñaan yalla defal la jamm defal la sutura defal la teranga serigne afiyo cioban ñew na ak yeengom yu tar wax deug yalla ndax kuko xol xamni ab bayfal la may ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga baye modi job tamit xamna momit fam nek begna oustaz baye modi ma nga ñaan suñu borom defal la fanu guddu ak wër gu yaram serigne bi kaddu gogu nga danel muy cheikh ibrahima fall nobul la won waye cheikh ibra borom xam xam la won lolu xam diko wa keur mam cheikh ibrahima fall xam ak japp giñ ko japp lolou mo waral ki nga xamé ni mo fi nekkal cheikh ibrahima fall muy serigne cheikh jembu fall ñu ñaan suñu borom yagal ko fi teweru ko amna ndigal lo xamé ni yeketiko yeketi nako jëmele ko ci seti mam cheikh ibrahima fall yi muy ndigal lo xamé ni dara jo xamé ni dafa jox ndigal seti cheikh ibrahima ngir ñu taxawal ko legi dañuy andandoko warisi setan yi teggu xéru dara joju ak ki nga xamé ni moy serigne muntaha jotay ba tamit ki nga xamé ni moy serigne cheikh jemu mang fu won ak ki nga xamé ni moy serigne qabban mu serigne fallu ak kilifa yu bari serigne cheikh qadim fall mom mam cheikh ibrahim setup cheikh ibra momit ma nga won ci bir nañ and setan yi lolou warisi te ndel ci wat bismillah bye bye La ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wa wa la ilaha illa Allah wa ma la ilaha illa Allah la ilaha
bis bi tay depok bisub cheikh rew bi mo am fi moy domam yi ño dajalo di setati cheikh ibrahim ba khalat khalat yi wax ni nañ defal cheikh ibrahim fi cheikh ibrahim saw belokan dañ ko ragné lol ak sa jëf ci ki fi nekkal cheikhul khadim kon bakke lol la serigne bi waxon ni nala ko jotali li dal djublu won ci len lu len neex rek ak doli yar bi ndax jamono ji dafa am doxino muy doxé fi mu ne bo xamni wi ni ak soppi ko du mëna ñak lolou mo tax ñu samp daara ji diko def daara jangale ak daara xamle ngir ñu dindi ku ci reer ndax lolou lu bari man nako safara te lolou yeen rek lañ ko defal deful ko kenn neena bopam taxul ndax mom bam jappé ci yeen rek la xamni lam bëggono am lepp am nako li dal la serigne bi waxone na la ko jotali yow mi fi nekkal serigne bi nga xamni ya ko fi tewal di serigne muntaha serigne bi mi ngi lay nuyu nak dafa xawa tang nak te mbolo bi bari te jamono ji dal xawa xat motax ñu bëggoon rek su kaddu yi jalle li serigne bi bëggoon ba tax ñu yebal ci ko fi mu man ko def na donga yep may ko nak afiye manam may ko yaatal ko baña nuyo di xelef xelef di ko sonal ndax serigne bi bëggut loolu kon su ngeen ko defé rek le serigne bi bëggoon da ngeen ko am nan ko bay mu feex ba mëna ag fi mu wara téggé xeer bi mu tékko ñaanal no ak ñaanam nak moy li nga xamni bi mom la ci serigne bi soxla suñu ko ñaanalé rek li ñu bëggoon mom da na am ci barab bi ta man nako nonko koy ñaan te loolu le serigne bi bëggoon ni ñew serigne bi xone na ko jott ni ba dugut nako La ilaha illallah la ilaha illallah by far ñew te serigne bi indi len fi daara ji na ñepp xamni daara yi cheikh ibrahim la daara yi alquran jang xam xam tribiya ak obiyar ko xam cheikh ibrahim xamni ci loolu goko xam melokan ko cheikh ibrahim mom ku gis leneen lu li rek ci melokan wa xamal di bokul ci kër gi da ko tuddo way bokku ci waye kër gi ku ci bokku da nga am no mel no xamni ku la xamni ko cheikh ibrahim nga bayiko lolé nak le serigne bi gëna bëgg mu gëna wé ndax cheikh ibrahim kat lako taxaw la top serigne touba bis bu reñu di ci tek suñu bëtt ndax jamono ji fi mu tollu ak goné yi fi ñu tollu xalaatu ñu dara lu jël seen wërseug ak seen xam xam ak seen lepp bëgg ubil ci daara alquran jo xam ji dañ alquran mom ñepp ko taxaw jog ñi nango ñi gantok ñepp alquran bi muy wacc ñepp la waccal kon ñom suñu démé ba fonk ko ba bëgg ko wutal kër diko fi xamlé di ci xamlé am jangum ndam toti xam xam lolu mané suko wéso kon
dong na ñaaxat ñep dong yi ko ci xamni ki ni am nga ci sa wërseuk ta man ko ci duggal serigne bi neena nga duggal sant na ñep ñu def ko ci lool dal serigne bi waxon nañ leen ko wax na ngeen gëna dolle gor gorul rek te gëna japp te lu ci way man ci jëf nako ci def ndax li gën lu ci way jëf do ko reccu pencum cheikh ibra mu ko sey doomi serigne touba dagal cheikh ibra kenn ko de xamne ni musta am touba keur tam wax nañ ni mo waru dëkk bi kon bu démé ba jëmm yalla tay señ bi jox ko fi penc mu toll ni ñuy dox ba yag ñu né da lay alquran war na fa ak xam xam kon yef yaangi yokko kon nak no ngi señ ba ngi gëreum xalé yi mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal la ilaha illa bay fa jeureujeuf serigne ousmane mbour sar waye jeureujeufé soxna mantou lay sar wax deug yalla soxna mantou di ku bax wax deug yalla element bi bu jallé bañu mën ko xol mom mo fété won ci allu montage bi bay fall yépp bék nañ ci waye ñuy jaajeufal jambaari serigne touba ji ñëwone légui muy serigne muntaha fegguk serigne khabban mom serigne fallu momit di setu cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ligui cheikh ibra mi ngi ni ku ne bay fall jangut da nga xamut xeyna cheikh ibra lam waxon ne bamay jébulu ci serigne touba dama jébalale lepp lolou mo waral pour ñu gis lu bok ci cheikh ibra di woné ak jang du yomb waye lu waye wara xam rek ci walu dinem wa keur mam cheikh ibrahima fall xam nañ ko xamna fofu lay doxé ubi téléphone ci 88 628 08 18 mu yoon wi ngeen mëna jaar mëna tab ci bir émission bi képp ko xamni tamit bëgg nga bok ci zikrullah dor bi nga xamé ni alhaji mbacke yu fay wax deug yalla joxé né initiative bi né nañ ci liggéey wax deug yalla mën nga jaar fofu ñu ñaan suñu borom defal ñepp jamm defal ñepp sutura defal ñepp teranga ndax sikarkat yi ñi ngi koy bayyi xel te yitt def nañ ci yitté bu baaxa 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 baax serigne bi ban jangat nga def ci li nga xamé ni woné nañ ko muy daara ji nga xamé ni serigne cheikh jëm joxé na ci ndigal waye tek ko ci seen loxo yeen ñi nga xamé ni ay seti cheikh ibrahima fall ngir waaw daara ji jangat bima ci def rek moy dañuy gëna dëgeural liggéeyu cheikh ibra ndax te cheikh ibra comme nima ko waxé won rek bimay tambali lepp luy xam xam da ko xam lepp luy nité ak lepp luy jëmele kanam doomu adama fexé ba alakhiram jak fexé ba adunam jak lol cheikh ibra daf ko woné ba paré mu melni amna ku nek ci ligne bi bismillah assalamu alaykum seigne bismillah ah bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam soxna si mang lay ziaré wa man la soxna mam fat fall soxna mam fatou fall wa dekk ben barak dekk ben barak wa mangi ziar sou basir mom wa ndax sama serigne la ndaysan waaw yaakaaru ko serigne basir fa alquran ndaysan deug la jëm jojj bo gisee ta xamne baye fa dafa wara set deug la sel deug la ñu serigne basir fa alquran loolu la ñu jangal deug la bo deme nga xol sen talibé dañu set sel ma sha Allah xam ñu lu liggey ñak jariñu ñi ñaanal serigne basir fa alquran nak mu yag fi lool fa da and ak wess yag nak de liggéey mamam ma ba nga baama jox ma seigne bi ma ziar ko waaw bismillah waaw seigne basir ma nga ziar de waaw seigne bi mi ngi lay deg seigne salim bismillah allo waaw seigne salim la seigne salim mi ngi lay teewul waaw man ma ngi ziar ñoy ziar yalla ñoy ziar baax waaw man sama doon joye sax seigne seigne ki musa lañ ko tuddé mu seigne amdou diouli ah waaw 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 poraxan bi lay amat ndax jour poraxan la jitt deug la deug la waaw kon mang lay ziar sal waaw ñoy del soxna si sama njebal soxna si sal waaw yow ban yeg nga am ci ndigal li nga xamé ni serigne cheikh jëm joxé nako muy daara yi alquran gi ñu fasiyene taxawal xana nak contane lool ma sha Allah di liggéey nak di fasiyene baye fall yépp japp ci insha Allah ñu liggéey ko mu taxaw rek gaaw insha Allah ndax ñun baye fall mom ñak rek jariñu deug la jël sunuy doom jox jébal cheikh ibra deug la ñun lepp lu am rek cheikh ibrahima fall moko mom deug la ñi ngi ziar nak sunu directeur baba keur job matte poisson deug la diko jex cheikh ibrahima fall jere jef donc ziar lol jere jef soxna si di ziar señ doom di ñaan señ basir fa alquran yalla na fi yag te and ak wër amin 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 xamne bu fi yagge mom dina neex lo fa amin amin jere jef wa tawfiq jajef
makoy jaajeufal di ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barke mam cheikh ibrahima fall lamp babine mouridina ahmoud fall sen ñay 88 le 628 08 18 may ziar bu baax borom daru rakise ahmoud kram mbacke norini di sama xarit may ñaan suñu borom defal ko fanu guddu ak wergu yaram ak señu seynu kan borom khalima gi mu melni amna ku nekk ci ligne bi bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam ak ñu koy baax ni ngeen def waaw xamna buñ ma mëne yokal baful bi Ousmane Gueye Tallen jeewuñ tour bi Ousmane Gueye Tallen bay Ousmane Gueye waaw di wote fan ma ngi wote Diojoy koku bayila ci ñun xam nañ ko bu baax waaw señ Ousmane yow la señ bi di deglu señ Saliw waaw ma ngi nuyu sama dom Diojoy Cheikh Saliw Fall ndaysan ma ngi xotan waxtanu ang soora fasu lol jerejef dir waxe nak momu rek la aw yon ci bok wala ko kenen defandu ya wax ci wara jitt deug na lepp lu ci dul nonu bi dem deug na xamal ko nit nit deug na da la kenen kuy dox ta fekk jero da yon wa ko dajel mo xam yow nekk ci yon deug na kon lol lu tabarakallah deug na loolu bu wax nak ci xexi ba wone gi mu wone won serigne touba nga xam ñen la sahabu rasul an wona yonent bi waaye bu mu waxon ci xexi dara ya ayyul ladina amanu la tarfa'u aqwatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawl kaja'ar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun إن الذين يحدون أقوافهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. دقنا. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثر ما يحصلون. دقنا. ولو أنهم صبروا أتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. ينبغي صلى الله عليه وسلم. يلا دفعوا عن صابين لين. يين نيغا خامي دا جينا گن. bu len yekkat sen kaddu ci kaw kaddu yonent bi aw ko sawti nabi bu len wax ak yonent bi ni ngeen di wax ak sen morom lolu day bu ngeen ko defé ni ci ci ni jox deug la li nga xamni ci yonent bi waxé ni wax dank ci suuf ñoy ñi nga xamni yalla def tamé na seeni xol ba af ñu nañ deug la ñoy ñoy ñi nga ragal ni yalla ñoy ñoy ñi nga xam ba ñu am ak jox jëkkal deug la kon yoon wowo rek la xexi la doon wone deug la ci digënté Serigne Touba Salibé yi deug la ko ñepp roy ko ci deug la ba tay képp ku jarri Serigne Touba deug la amé nga ñu ko Cheikh Ibrahim deug la Cheikh Ibrahim nak bu ñu tuk wax ñu tuk jëf la deug la képp ku koy roy jëf da koy roy waya da ko roy ci wax deug la ñepp woon di kuy tilim deug la ñepp woon di kuy wax ñu nono deug la ñepp woon di kuy jëf jëf ñu nono deug la lepp lu mu meuna wax lepp yepp yoonu mo so wone rek yoon wo ko ci yaa bi nga dem sa borom deug la lo rek la mu wal lolu moy cheikh ba deug la cheikh ibrahim mom digge lu baax teew lu bon def lu baax baye lu bon deul yef guddu gatt lolu mang lay jajeuf wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñuy ñaanal suñu wéju mo dugg suñu borom defal ko fanu guddu ak wërgu yaram ci barket mam cheikh ibrahima fall serigne cheikh qadim fall ñukoy ziaré di ñaan suñu borom guddal fanam wëral ay ciirem ci barket mam cheikh ibrahima fall lampu ñuy ziaré bu baax serigne mam cheikh fall borom tierno ndjay di ñaan suñu borom defal ko fanu guddu ak wërgu yaram 88 le 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar mëna tabbi ci émission bi di traité cheikh ibrahima fall mu melni mam ousmane buñu sét amna lo xamé ni jukna Touba TV def ci yité xaar ma jël ki nek ci ligne bi bismillah assalamu alaykum bismillah allo assalamu alaykum wa assalamu alaykum bismillah wala mo du jay bay fall waaw xamna bo meune wañi télé bi déglu ci téléphone bi ñu mëna dégënté allo waaw jëwriñ waaw bismillah yow rek lay téwlu dé turu ak fo ñu wowe ndaysana mu melni demna 88 le 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar mëna tabbi ci émission bi di talaté cheikh ibrahima mam ousmane mu melni amna lo xamé ni touba tv ji fassé na ko taxawal muy zikrullah dor wala zikr dor
mu jëm ci yeen sekkat yi ndax Touba TV bëggul ngeen ni wuti fenn lenn rawatina Alhaji Mbacke Yu Faye bu soñun lu way di am nitu aduna yi duko am ci lañuy def muy way kat ye goya ñi tuddu yalla wala ñu jank xade Seigne Touba yi dañ koy am lolo tax mu taxawal li muy zikrullah dor mu jëm ci yeen sekkat yi ban jangat nga ci am ak nokoy wajale Mam Ousmane ko nga xamni kanam lay jëm bu jëm ginaaw deug na té Alhaji Mbacke Yu Faye bimu défé xassaay door bu ci téw won Baye Fall manam ci kurla door nañ jaxal ndax loy def ci Seigne Touba té Cheikh Ibrahim ñew su doom xorom deug na wa kon loolu manam yokuté la ci ñun tuddu katu Yalla yi deug na yokuté la ci mom mi nga xamni moko def ndax Seigne Touba dañ bama joxé dërëm ma jox la jooni bama joxé jooni ma jox la million bama joxé million ma jox la milliard té boko xamé du xamé ngon ko daw mi ngi bëgg téral ci karkat yi nan dawal ci kanam nga xol manam man sétlu na ni wa djéjou way depuis bobu batay ñing may wo téléphone nan mu bu nexé yalla xuma lan way zikrullah door dañ ci sori mu mel imam ousmane sa soppé té nañu yëngu ta dara xewul dé wa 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 xam nga man sa mam cheyan man daf ma jël bëggul ma ci xolu dooma adamay deug na manam muy mourid ma jël ki nekk ci ligne bi bismillah wa assalamu alaykum Bismillah. Waaw. Assalamu alaykum Seigne Khadim. Wa alaykum assalam. Tour yi ak fo ñu wowe? Man la Ahmed Sène. Ahmed Sène. Borom Touba guuy mind koutir. Waaw. Ah Seigne Ahmed yow rek lañuy téwlu. Di lay siar ba. Ma ngi dello ziar bu baax. Ligay té. Sante Seigne Touba ak Cheikh Ibrahim bu baax baax. Ba ngi me fasale bu baax. Waaw ma ngi lay fasale bu baax ndax yow sama xarit nga sama doomu day nga. Waaw buma fatte yo kenn du fatte sama ngamet waaw makke waaw zikrullah door bi nga xamé ni taxaw na muy teranga yi fassiyene dem ci zikkar kat yi ban jangal nga ci am ndax xam nañ ni teyer nga waye tamit ya nga ci zikkar ci waaw yow man cheikh ibrahim mom moy nepp ndax ñun ko xam wa ke buñ baaw xam ni ci won baay ta lañu do wax nga deug de ndax ko xam seen baram ba jek xexi ba lolu ci soir bi yag la werna mata ñun ku ñu gis rek xam ni ci baay fa lañuy dox deug la kon rawate na sama so nekké sama xar nek sama wulwer nek sama rek di baax mo nek fi ci gox bi di yëngal ndaysan dag na waye ku baax la ndax wax deug yalla tay ji ni ma def mom mo solal ta talata du tay rek lama solo yag na ma solo talata bu jot muy Ahmed Sène Touba guuy mbind koutir nek fele ci la recette xamna après dina joxe numéro ngir mbokk tawli bi nga xamé ni bëgg na ñu mel ni ndax yakarna tay mom Seigne Sène xawna Baye Fall touti may ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga Serigne Cheikh Sey Fall makoy ziaré di ñaan suñu borom guddal fanam wëral ay kërëm numéro baangi nonu muy Seigne Ahmed Sène mën nañ ko jot ci 77 562 10 31 wala 76 127 66 92 wala 77 562 10 31 muy wa Touba guuy mind koutir may ñaan yalla defal ko jamm kep ku nekk tundub jamm gën dib jang kat wala nga bëgg rek sol lu rafet doxontul séti Seigne Ahmed Sène nekk ci ginnaw marché bi nga xamé ni moy marché La Rochette bi may ñaan suñu borom defal ko fanu guddu ak wërgu yaram ci barket Mam Cheikh Ibrahima Fall solol na ma yag na ma solol xamna it ki nga xamé ni moy Serigne Gagne Fall momit nekk Lamp Fall koutir momit mi ngi waje yëngu nekk fele ci parcel Serigne Gagne makoy ñaanal yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko nga min ci yoonu ñom ñep ñing leen di xaar nañ xamni ñun seen alal lañ ku ñu solo dañ sol té dañ tok ci plateau bi wax ko dañ lañ joxe yit numéro yi nak wax deug yalla ñun ak yeen ñofar té ñu bokku té ñoy nak soy gott may ñaan suñu borom defal leen jamm defal leen sutura defal leen teranga ci barket Mam Cheikh Ibrahim Fall Seigne Ousmane aw ko mu suñu xaarib baam ni ko waxe sank rek manam loolu lepp dafa doon lo xamni manam yokote la deug la ndax du bay faral di wax bay faal noble la deug
ndax wudax mam cheikh rafal wara am cieur fune ke seigne bamba ku fa ñew cheikh ibrahim ku fa fek mom nga roy ku fa fek mam cheikh rafal nga roy deug na cheikh ibrahim manam moy lepp deug na manam ndax da ngay wax manam diw ko tour ba ci teyori nañ ko santé cheikh rafal deug na ndax bo bañé bayfal bo solé bassin bu noir boko daminé zone sol nga jaxass deug na te cheikh rafi genn jaxass deug na te bamuy genn jaxass dajelul ay moso deug na day liggéeli seigne bamba bobu amé yéré bi fukki mu dëdini fenn tafa deug na kon cheikh ibrahim nobul la bamu waccé ke seigne touba tam ba dem daram palman bobu mu nan photo deug na gemono yum kayam pour nga am ko fo nga jaay sa ñaari kër deug na da bobu jamono bobu yombul deug na kon cheikh ibrahim manam kër gum bokul do am xorom deug na xol ko ba ci kilifa yi xamni ñom lan yaakar ku ci raxul bayfal manam do am xorom deug na comme dal cheikh rafal da ni ñaan ci barke seigne touba seigne bakki fay mi li nga xamni mo la def télé bi ayaw suñu khadim bamba ndax manam ni ngay jëriñ téré bi bari na ndax ku bax nga ku bëgg baye fali nga ku bëgg cheikh ibrahim nga te ku ci def ay jéggu nga ndax lamay faral wax bax amna waye bax sa sikki dafa jafé manam bir mom nak muy zikrullah dor gi manam nako ñepp wajal ndax lélé nga dégg lo xamni amul yalla amul yoonte bi amul serigne touba amul cheikh ibrahim nit ñi di ci envoyer ay sms ay millions waxuma la yoonu serigne touba ak mam cheikh rahima fall kon bu lol taxawé nako ñepp wajal mo xamé dat bi nako ñepp na ci ñepp japp ñepp wajal ko sol sen téléphone crédit bam fess fasiyene ko def ki nga xamni nak mom la siara mom mo gën ci mom yalla nako jël ci door imam cheikh ibrahim fall suñu jumut seigne cheikh awa balla sambu muy suñu baye cheikh awa balla sambu ñu ci jël liggéey bi taw wax deug yalla lu ko yitté la waxtu wu nek mi ngi ci ma koy ñaanal yalla defal ko jamm defal ko suture defal ko teranga ci barket mam cheikh ibrahim fall ndax ñom seigne pape faye ak seigne modou aidak ak seigne djogu afiyak ak ñom fallu thiessak ga yoy yep ñi ngi may wo xamal ni ñi ngi koy wacc te ñom ñi ci bir ak soxna khadiba yo wax deug yalla bis bu joté rek inshallah fan yi rek ko tambal inshallah 88 le 628 08 18 ku bëgg yexsi rek mën nañ ko bayyi mu yexsi ñun nuyo mom safonté ak mom ci émission bi di talaté cheikh ibrahima fall lamp babil mouridine ahmed fall sayen jay serigne bi mu melni ndigal lolu bi mu tabbé serigne cheikh jëmbu yëkëti ko tek ko ci seen loxo muy séti cheikh ibrahima fall yitté na leen yitté jo xamé ni japp na jamono ji amul leen jenn jot luddul ndigal lolu ni mu maté rek serigne bi wa bala may ñew ci loolu nga may ma tout rek ndax dafa am ku dugg legi ci ligne bi wote te koku dafa am fu ñu fété sori ci ñun lool séral lool suñu xol muy serigne ousmane gay di bay ci ñun ndax te mom wayjuram serigne dam gay mo yar suñu wayjur jangal ko alquran mu nekk ci geejju way mais dekk talen gay nekk ko xamni yittewo gi mi yittewo li ñi yëngutu ak cër biñ ko ci jox taxna ba mom bok na ci ñi nga xamni bu naron tek suñu tang ci safan sax dañ ko ci russ ngir baña tass yaakaram deug na te itam wax deug yalla jappale na ma lu bare bare ci sama njang ak lepp lu man di doon lepp lu ma yëngatu japp na ci kon ñong koy sante bu baax di jaarale ci mom di sante ñepp wa talen gay gep bayiwun kenn wa legi li nga xamni moy daara ji serigne cheikh jembu fall daf ko yëkëti tek ko ci loxoy kurel gi ñu wax jazbul murid te mu dajale setati cheikh ibrahim sas len liggey bi xayna sax khalat bi mi ngi joge won sax ci kurel gogou ñuy wax jazbul murid waye comme ay talibe lañ te li suñu lepp ci ndigal lañ koy teunk buñ ko khalaton tamit sax te amuñu ci ndigalu suñu cheikh jam duñ ko def waye bañ ko khalaté ba paré tamit dem waxtaan ci ak mom mu rafetlu ko lol jox jël ben terrain bo xamni mom moko yëkëti loxom jox ko kurel gi terem mi ngi nek 7000 mètres carrés ñu war ci def dara jo xamni jangale alcorane moko taxaju formé ndaw ñi jangal leen diiné jangal leen aduna ki nga xamni mo tek xéer wi rek dal na xel yépp muy serigne muntaxa mbacke ñu diko ñaanal mu yagg fi te wër ndax te mën nañu sédé ni abdou sadikh la wër nañu amuñ ci lenn luñu wéranté yalla na fi yagg te wër légui nak liggéey bi maître d'œuvre bi moy jazbul murid manam ñom ñoyor liggéey bi moy seti cheikh ibrahim seti cheikh ibrahim setati cheikh ibrahim waye liggéey bi ñepp nga ci kenn ku ne man nga cey gis sa bop ñepp lañ ciy wo dañ ciy wo ba di ciy wo kep kuy doom adama yamale wuñ ko ci ab baye fall yamale wuñ ko ci ab mourid yamale wuñ ko sax ci ab julit ndax te amna ño xam dañuy yëkëti seen alal sax diko def ci social te duñ ay julit ñi nga xam dañ leen tuddi ay humanitaire wala ay humaniste li seen wal la nga ci kep ko xamni kon
japp nga ni jël nga am nga yene jël salal duggal ko ci diiné luy sokkuli diiné wala lo xamni day participer ci formation doomu adama ñoy la ci wo nga japp ci kon lool moy li nga xamni moy liggéey bi commencé nañ ko depuis kérok bi nga xamé ni Seigne Moustapha tek na xéer wi jamono ji ñoy tollu ci mool donc képp ko xamni am nga lo ci yëkëti def ko ci moy alal wala muy matériel bo xamni man na def ci ma dem ci construction bi wala muy xam xam bo xamni bo diké man nga ko ci def wala nga am sa doolé jo xam man nga ñew jappé ko ci liggéey bi ñoy la ci wo ta xamni ëppelé wuñ la ci ñoy yaw bokk jërëjëf faal ma lay ñaanal yalla defal la jamm defal le sutura defal le teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall 88 le 628 08 18 may ziar bu baax mu melni amna ku nekk ci ligne bi bismillah allo serigne bi waw soxna ci serigne bamba waw ñeel lo ziar tour bi ak fo ñu wowe man la do rakku galas ñang soxna ñang rakku galas ñang jankatu khasaid rakku galas ñang jankatu khasaid mam bu so ñang wa mam bu so ñang ngay sama dom danaka ndax sa wajur bu goor ciel ndekan day sama mak ndey san wax nga deug waye da nga inviter sama xarit hmm señ ousmane diop mom deug na wa man dama demone suñ ko wowe rek damay daw bu fakkastal deug na ndax man dama so xam ci bëgg señ touba rek ndey san bëgg limay def hmm deug na doomu adama hmm tey talibé la deug na wa ñun mom suñ ko inviter rek dañuy dali sawar ndeysan wa rek mo taxone ma dugu ma Ousmane ñang wa ma lay ziar ah man da contane la siarna la bu wër wër ndax man tanjé damay bëgg dugu duma mëna dugu ndeysan ndax ñun bu fekkante ne mom bu la gën amé nit ñi dañuy xëccé pour dugu deug la ndeysan ñun Serigne Touba rek lañ am deug la ñang wa kon bu ñuy amé rek ñu jëma xëccé rek da di dugu ndeysan ñang ba wa kon ma ngi won ziar kon jërëjëf ñang ba la wa tay ñu xari wa mani wa zikrullah dor bi nga xamé ni alhaji mbacke you fay daf ko jël yëkëti ko ñu fassiyene ci andak zikarkati wa tamam ousmane mi bokku ci ana nan ngeen koy wajale ngir jappalé ko wa liñ koy jappalé rek moy su bo ñu diima xol ndax bu fekkante ne tam bu yenen amé ñun dañuy xëc di ci diima bokku di am nañu def kon bu fekké lepp gënë Serigne Touba Séra Fall su boba kenn ku ci nekk da ngay diima xëc rek xol ki nga xam tane gën na ci mom deug la nga ñaan yalla rek mu daal di koy ci deug la su boba ñu envahir rek xam nañu def inshallah tay tay ñaanal Serigne Mbacke Youssou fay parce que li mu def taxna ndax taxna yokku na nit ñi seen xel gëna dem ci Serigne Touba deug la ndax ñu li moy suñu télé deug la ndax ñu dañuy ay tout tank yo xamne deug la bi ne dara me dañu bëgg Serigne Touba deug la wa kon ñoy ñaan ya ma ngi lay jaajeul di jaajeul sama baye galas wa kay jamm xewal kon ma ngi ñaanal Serigne Sall yalla yokku yokku ay leeram ta kaas ni ci bankem amin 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 kay jamm xewal amin may ziar bu baax sama wayjur sama baye Thierno Niang muy Thierno de Kane sama baye Thier ma ngi ñaan suñu borom yagal na fi te wërël la ci barkep mam cheikh ibrahima fall ak sama wayjur wu jigen ak mbolem ko xamé ni bokku nak yow dekk ndagañang wala nga dekk ndiem geey may ñaan suñu borom defal ñepp jamm defal ñepp sutura defal ñepp teranga 88 le 628 08 18 may ziar serigne tiamba tiam di ñaan yalla defal ko fanu guddu ak wër gu yaram ci barkep serigne touba ak serigne djibi diop baye fall mom mom kenn la ci man may ñaan suñu borom may ko fanu guddu ak yeur gu yaram ci barkep mam cheikh ibrahima fall waye sonna ndey fatou mbeng momit nek ci touba mbake mang koy jaajeufal di ñaan suñu marché occas mang ñaan yalla defal ko jamm defal ko xewul defal ko sutura defal ko teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall madame badzi mang koy ziarra mu melni amna ku nek ci ligne bi bismillah bismillah allo wa ñu ziar wo wa doono ziar koku tour yak fo ñu wowe mustapha jom serigne sari bi gën ko xafé toa parcel wa xamna suñu mëna yokal fi mu dékk ko jeuriñ mustapha ciow jankatu khassida mustapha ciow ciow mustapha ciow jankatu khassida wa mom serigne sali toa parcel acca bismillah yow rek lañuy déglu suñu mustapha ñoo ngi ziar bu baxa baxa bax hun ziar gaaw ci xofal bu bax ndeysan leen ñaanu ci bari ma cheikh ibrahim fall lamp hun ñu ligé sun touba yalla su borom baye dañ def ñu ko seen def amin amin ñu lay ziar bu baxa baxa bax te di len deglu wër di ziar bu bax nak wa baye parcel mo ngi ci baye amin ñu len di ziar bu bax te di len dañ ñaanu su borom japp leen amin amin dañ ñu ligé sun touba ñu def ñu ko seen def kon tam ñu baax baax dañ ñu wër ziar rek seigne moustapha mbacke yow jankatu qasida nga waye dama bëgg nga zikaral ma ñetti kaddu ci cheikh ibrahima fall lamp
wa ilaha ndaysan ilaha wa ilaha Allah ndaysan la ilaha ndaysan la ilaha illa allah adiyam sirigan fannam ya jeuf seigne moustapha seigne khadim gene yalla fi yag nit ci wax ma ngi ñaan nga am jammam xewal am sutura am teranga ah ko teranga wax deug yalla li rek mo taxajuk alhaji mbacke yu fay ñi nga xamé ni ñom bu len neexon seen bat neexna ñu melni yeen bu len neexon way li fi xew bu len neexon serigne bi way li fi xew waye dañu bay lepp jaayante ak cheikh ahmad bamba khadim rasoul diku liggeyal guddii ak beccëk dara ñorul leen dul qasidi waye dara ñorul leen dul kennal mam cheikh ibrahima fall comme ñi nga xamé ni ñoy borom doole nek ci yoon wi bu ñeen jappalé wut xuma kan lañuy jappalé bu ñeen jappul keneen kuñu jappalé rek yaq nañ ko kon alhaji mbacke yu fay nañ ko ñaanal suñu borom saxal ko fi te wëral ko man duma denc diko wax ndax du lenn motax makoy sante waye jëf gi mi jëf te gi mi Seigne Touba rek tax tamay talib bi Seigne Touba bëgg Seigne Touba di liggéeyal Seigne Touba gis jëf gi mi jëf te gi mi Seigne Touba rek tax mënu mako jëf waye duma juk ci diko wax ak diko woné ma nga ñaan yalla defal ko fonu guddu defal ko wirgu yaram ci barket mam cheikh ibrahima fall lamp 88 le 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar mëna tabbi ci bir émission bi sonu ay da ndjay yi mang koy ziaré di ñaan suñu borom defal ko jamm ak sutura terang nek fofu ci kër madame Badji muy suñu comptable bu baax bi fi ne di ñaan suñu borom defal leen fanu guddu ak wër gu yaram ak ñom soxna aram waru soxna yek ñom ñoo ñepp wa lepp ñepp mama sora suñu borom defal leen jamm ak xewul ak sutura teranga mu melni Seigne Bassirou bu Seigne Saliw may jéggalu ndax Seigne Bassirou mo waron tew jamono jëlé lolou motax may faral di jaawali tour yi mu melni Seigne Saliw buñu sét fi jamono tollu tembé ndaw yi nga xamé ni juk nañ bëgg liggéeyal Seigne Touba wala bëgg liggéeyal Mam Cheikh Ibrahima Fall est-ce que jutut wa keur Cheikh Ibrahima Fall ak ñu melni yeen nga xamé ni seen yitté du leen luddul xamlu ak xamlé est ce jutut ndaw ñooñu ñi ngeen di faral amal ay dajé di genn di ñen xamal kan moy cheikh ibra di ñen xamal tamit ñu ñuy jéré ñew ci cheikh ibra ba ñu mëna défaru waat mëna xamaat lan moy ak baye fall mën ko japp bu baax baax wa ndaw ñooñu ci bare bare wala li ci ëpp sax bëgg cheikh ibra rek mo leen dal deug waaye dañu xamul amna ci ño xam dañu xamul nañ koy topé ndax té lélé nga gis ci ko xamni bëgg rek lay démé mais démoul xam xam koku nak kiko mëna dimbali moy mu dajé wasila bo xamni daf koy tégalé ci daf koy ték ci yoon bu baax mais duko nax dëgg na ndax té bo né tay dafa mëne mu jël ki nekk ci ligne may jéggulu faal bismillah allo salam alaykum wa alaykum salam nekkiti fa am wa xamna suñu mëne yokal baful bi salam alaykum wa alaykum salam wa khadim mang lay ziaré koku bismillah ndaysan mu melna demna 88 le 628 08 18 wa ndagñ ak ñepp mang leen di ziaré wax deug yalla xamna ni ñi sant ñak mom tay mom dañu am yene dugg ci bir émission bi waye le 29 mars ñu koy wacc muy maglu ndagñ ak gi bu feulñ ci saano ñu koy wacc te bu nexe yalla danañ fa tew ak suñu carton ak suñu mën mën ci jëmmé cheikh ibrahima fall rek tax babul mouridina noné lay ziaré ki nga xamné moy soxna awakan wax deug yalla talibé namu nañ nga may ñaan yalla defal la jamm defal la sutura defal la teranga 88 le 628 08 18 seigne bi waaw lima don wax moy cheikh ibra ndaw ñu bare bare dañ ko bëgg bëgg ko roy te gisunu ku leen wan kan mo cheikh ibra ay fall may jéggul roj may jéggul wa bax fall bismillah bismillah allo waaw bismillah jëwun tour bi koku ali diouf keur ma sar bismillah jeuri ali diou keur ma sar koku manda ali diou keur ma sar ali diou keur ma sar wa bay bay diou seigne ali diou zikrullah ziar dala wa seigne ali ngay toy dama bëgg nga wañi sa télé touti rek deglu ci téléphone bi wa wa bismillah yow rek lay deglu ziar rek ñi ngi délo ziar bu baax seigne ali ngay toy
waaw xamna suñu gëné yokal ba fu ma yalla dégg nga dalal rek Seigne Aliou allo wa Seigne Aliou wa Seigne Aliou yow rek lañuy dégglu fimu nek ni allo wa Seigne Aliou Seigne Aliou allo Seigne Aliou Diouf Seigne Aliou Diouf ndaysan mu melni Seigne Aliou Diouf suñu déggënté dafa yembut Seigne Aliou Diouf zikrullah nek fele ci kermassar mako ziaré momit mi ngi wajjal bu baax mom ak Moussa Kalaay bismillah salaam aleikum wa aleikum salaam ay xalim ñepp ma ngi lay ziaré tour wa fo ñuy wowe Mohamadou Diom Bayfal jamm gën ah Seigne Mohamadou Diom Bayfal borom daaira miftahul muna ay zéne ma lay ziaré dello ziar bu baax Seigne Mohamadou Diom ana bokki yepp ñu ngi sante serigne touba ak cheikh ibro bu baaxa baax ay ka dal lañ ci sax ñun de xamna tay mom dañoo genn setan ñu ko waye ñu koy deglu ni ci radio bi ndaysan ñi sant baawa de yalla di rafetlu jotaay bi jerejeuf di sante serigne ko ñi xamna amna luñ ci xaw wuté lu bare bare waye ñu koy tuub bu baax xamna degg nañ mbokk mi ñu waxe fofu nak bëgg nañ mom gaay gëna soññante wat baaxa baax ci ci rew raay ma fal ak yoonu bay fal ak non wara topé cheikh iba seigne mohamadou djoum mbacke yow dama lay laacc ñaari point ben point bi moy seigne cheikh djembou fal dafa yëkëti manam dafa joxe ndigal waaw muy daara jo xamé ni da jox ndigal seuti cheikh ibrahim ñu war ko taxawal nan la ko bay fal yi wara waajé benen point bi moy waaw ñi nga xamé dañuy tuddu yalla dañu taxawal li nga xamé ni moy zikrullah dor mu jëm ci ñoom muy xéewal yo xamé ni ku ko ci gëné rek ah mu nga am sansu am terrain wala nga am sansu am auto wala nga am sansu am am xaaliss bu bare bare loolu ñu lay laaj ñan ban jangat nga ji def am noko yégué muy yeg yeg bobu nga xamé ni alhaji mbacke yu fay yëkëti nako tek ko ci loxo Touba TV kilifa yi nga xamé ni ñi ngi fi waaw lay wa xamna jangat biñ ci am tuti rek moy xamna de dem ci ki ndax danaka jeuri ni mo wax nañ ci liñ ci wax rek li cipp mom lañuy waxat deug na waye ci teunk dal liñ ci mëna wax moy manam cheikh ibrahim fall mom lepp lu di am jang rek ci mom la doore ci mom la deppe deug na kon manam ndaysan serigne mohamadou djum mu melni demna may ñaan yalla defal ko jamm defal ko suture defal ko teranga 88 628 08 18 moy yoon wi ngeen meuna jaar meuna tabbi ci biir émission bi may ziar bu baax bonde jongu di sama xarit nek fi ci marché aslem ak ki nga xamé ni moy youssou fay momit di sama teyir yag ma solal may ñaan suñu borom defal ko fanu guddu ak wër ko yaram ak ki nga xamé ni moy alhaji baye fall mo wara ñew talata bi di ñew wa dani fort nañu waj bu baax ta xamni serigne sikkar kat mo wara talata bi di ñew ci talata yi cheikh ibrahim fall bi seigne moussa kalamou lay ci keur massar momit mi ngi wacc zikrullah dor bi mi ngi ci bir gaay yu pour rek ñi ngi ci bir xamna seigne ousmane damay teel touti telephone bi rek seigne bi daanal ci question bi nga xamé ni poser na ko su ko defé suñu noppé wéré téléphone yi bismillah wa ñu ngi tollu won ci ñi nga xamni ndaw ñi ñu ci bare bare yi daanaka dañu bëgg cheikh ibrahim ndax cheikh ibrahim mom day gën di xew rek ci jamono deug na mais ñu bari ci ñom xamuñu nuñ koy topé wala tamit xeyna li leen réeral moy ñin jaaré ci ñom ngir top cheikh ibrahim deug na mbir buñu démé ba diko wax rek nañ ko wax deug te yalla tax parce que dafa bari ci suñu yoon wi yoonu mourid ño xamni buñuy woté jog ngir bëgg mbolo dañ nan cheikh ibrahim lañ gëm cheikh ibrahim lañ yaakar yoonu cheikh ibrahim ci lañuy dox lolou liko waral moy cheikh ibrahim yalla dafa dogal moy xoramus yoonu mourid lolou yalla ko dogal xeyna liko serigne touba faye la deug na legui nak ñu bare bari ci serigne ci ñinga xam dañuy doora jog commencé di dajale ay talibé buñ joggé dañuy jaar ci cheikh ibrahim rek ngir jall bu ko défé dañuy woté ndaw ñi di leen wuysi ñu ni leen dañ leen ni mba yalla manam lu leen neex def lu leen neex wax lu leen neex mel te du muju fenn man nak bokku na ci ñi gëm ni bép serigne bu la ni lu la neex defal lu la neex waxal nu la neex melal te du muju fenn ah du mani teggu ko ci deug de ndax te yalla dafa yaatu deug la waye man lolu dalul sama xel deug la
kon ndaw ñi képp ko xamni da nga bëgg top cheikh ibra nang ko jaaré ci buntu bi ta bañat jaar ci ay fenêtre deug na xataluñ mbirum cheikh ibra ndax cheikh ibra ndariñu aduna la dañuy wax ni serigne touba ben talibé la am muy cheikh ibra ñi dess ñepp cheikh ibra moy seen serigne deug na képp kuy mouride deug na kon kuni cheikh ibra moy sa serigne kuy wor mbolo ni cheikh ibra nga yaakar ni doxinu cheikh ibra ngay dox lolou kenn wuñ la ci waye nga rafetal ko deug na ndaw ñi buñ la topé ngir yalla nga won len deug deug na ta bañ len nax deug na lolou dal moy fi nga xam ci lañuy won ndaw ñi ndaw ñi tamit nañu am rañé xam ki leni won deug ak ki leni nax parce que tamit legatu kessé naxul ay bay deug na donc lolou dal moy li nga xam ci lañuy won ndaw ñi te itam kepp ko xam da nga yakkar ni baye fall lu yomb la deug na wala bëgg lu yomb mo la ci duggal man nga séti fenen deug na parce que cheikh ibra bu bëggon lu yomb day yam ci nek mourid kessé way du nek baye fall deug na cheikh ibra lepp lu mu am ci jafé jafé la ko amé lepp lu mu am ci choono la ko amé cheikh ibra dafa liggéey ba liggéey fu dara nekul cheikh ibra bi mu nekké ci serigne touba ak bi mu waccé ba ni mu wujé borom nopplu wul ben yoon nim sonné ci jamono jim nekk serigne ci serigne touba non la sonné bi mu waccé dafa demone ba mujju nekk ben opérateur économique bu maga maga mag nekk agriculteur bu gëna moderne ci sénégal fenn fu ne mu am fa souf souf sum am wutal ko titre foncier jamono jo xamni nit ñi xamuñu sax luy titre foncier ndaysan may wax ni cheikh ibra lim rawé ñom jamono ndaysan ay siècle lañ ba ta batay ji ñoon jamono tay daba guñ ko ndaysan parce que ba légui amna ño xamni kër giñu dëkk sax mënu guñ ko def titre foncier wax nga dëgg dé ta mom tool yi mu amoon da xamni ay milliers d'hectares la won fexé na ba yépp nekk titre foncier ndaysan loolu liko may moy am sens diiné am sensu diiné manam nekk nitu diiné ba paré nekk nit ko xam jamono deug nit ko gëm liggéey deug nit ko xamni dafa gëmon ni dafa wara participer ci li doxal réew deug na xara xamoon ni tuba bi bimu fi nekké bi mu bëggé am autosuffisance alimentaire la nga xam ba tay ba légui sénégal am koy sét amuko tuba bi daf ni won buñu jaaré ci cheikh ibra limi bay ñu jappalé ko jox koy moy sénégal dana dem ba lepp luñu lek duñ ko jëgani fi lañ koy bayé tubab bi jox ko don ko jappalé ci lolu lolu bokkon na ci li taxone tubab bi yombal ko bu fekk fu mu am souf ñu jox ñu defal ko ko titre foncier ñu def ko titre foncier lum bay di leen ko jaay ngir sénégal mëna am manam li ñuy lek lepp ñu mën ko liggéey sénégal deug na lolu bako cheikh ibra di def bo bak légui ay ëpp na téméraire ëpp na téméraire ndey sa ba jamono ji amna ño xamni sen manam sen xalaat sax wala sen yëg agul fofu ndey sa kon cheikh ibra wax na ko légui dina ko répéter noble la ku mënul incarner noblesse mënu nekk talibé deug na képp ko xamni nak da nga yor sax yafus wala nga bëgg lu yom foko man di jëlé ya xam way jëlé wako cheikh ibra deug na yonent bi neena loxo bi fété kaw mo gën loxo bi fété souf cheikh ibra bu bëggoon lu yomb lim daj duko daj ndaysan kon képp ko xamni da ngay talal sa loxo yaakaani ci cheikh ibra nga ko jàngé wala nga tollu ci ndaw wara mëna liggéey ni da ngay nekk ci mbedd dakar yi di wër di majjal sol sa lu tilim yaakaan da nga wara ñang nu gëna manam nu ñang gëna ñang rek nga incarner ko ni dem ba ay di agresser nit ñi man amna lo xamni agression la ko jappé ndax té amna ño xamni fimné balé fimné ni danaka dañuy dem bay car auto yi nga gis ko xamni day jël ak kouram diko door ci auto di agresser nit ñi lélé nga gis touriste yi ñew fi ñu leen di tital lool nak yaaka na ni responsabilité état engagé wona ci bamba wuru su sel la sécurité nit ñi ñom ñoko wara garantir seigne bay jaxata dafa ni bamba wuru su sel la wayam deureum bu soti la te ko am burax mom yaru la abraha bon day taxafo rusu selul bok ci xaliss du wexul bok ci bamba ko baxul bok ci nañ bay fo mourid du fo 88 le 628 08 18 wax deug yalla seigne bi li nga wax xolu talibé yépp sedd na waye amna ño xamé ni tay seen yaram mi ngi daw ndax kaddu gi kuko deg ci sa jëm ji nga xamé ni kuy so wéjur Serigne Assane Fall Serigne Assane Fall kuy wéjurum Serigne Bakay Fall Serigne Bakay Fall kuy wéjurum Mame Cheikh Ibrahima Fall lolu rek sedd na xol Fall may ñaan yalla defal la jamm defal la sutura defal la teranga ci barkep Mame Cheikh Ibrahima Fall ni makoy waxé fi kuñ fi ramal ak kala ramal war ngeena sargal ki xam la yoon wi sargal la mo war Cheikh Ibra yaay mbeur ndax yaanu may cieur yaay lamp yoon wi Cheikh Bamba feñal Cheikh Ibra leral jëfum ba ak
magal ci lamp yoon wi ci seuwru seyn jaay li bamba don jaay ya ko jënd xey di lamp yoon wi jëf na ba agal te musna rural mo xamne jibbal ci lamp yoon wi ku di nga mbeur mi cheikh ibrahim fall ni dof nga bu jommi moy lamp yoon wi fonk la mo war ndax yoon won beur cheikh ibrahim yaay beur di lamp yoon wi ku nit lu bey nit ya tax bu mi nit cheikh ibrahim yaay njit ndax ya di yoon wi ma ci ziaré soxna noway fall nek fi ci ben tali di surup cheikh ibrahim fall talif bi suma koy wax mom motax lu bari makoy wax ndax wax deug yalla neena mom emission bi lool rek mokoy neex na yekati talif bi cheikh ibrahim fali 88 628 08 18 mu melni amna ku nek ci ling bi bismillah waaw serigne bi turu wi waaw ma la jum jum ba ba ma ñewat waaw serigne jum waaw yow rek lañuy tewlu yow rek ba xamna ci teunk mom ni ko waxe rek ci dara ba ci ne won mané won mané won ni la hmm ci wala nako la non sa bu ni wax dara diko tuddu rek hmm kon manam luñ ci xalaat rek ak luñ ci sentu rek hmm manam sun borom man la wone tawfiqal lu kaw lola am ci ndeysam ngir mom ci bopam mom jangale rek la fi nekke won hmm e di agar na jangale kat yepp yi hmm man bëpp jang rek kat bo xamné manam wala bëpp yéré kat rek kenn ku ci ko dégg ñu diko wax mbañu diko ciow rek hmm Cheikh Ibrahim Fall ci ci mom la repéré wu mom la jëlone def ko idolam dëgg na manam ba manam tay mëna défaru bay défaré dëgg na wa benen bi ci topic moy xamna ci teunk rek moy li nga wax ci walu tuddukati yalla yoyu hmm tuddukatu yalla mom manam jëriñ ji nga xamné mom mo mëbët lolu défal nako manam défaat ko hmm ñu ngi ñu ñaan di manam ngir xol bu sedd buñu tanir yalla ko suñu borom gëna taw fexal bo luñ ci man reen bu deene mo mal lu ko fukkute amin ngir manam gis lan te ñuy taral ku nekk tay yaakar naane hmm ko way mëna taral mom hmm manam taral tuddu ko yalla moko gën hmm wa ngir señ tuba wax na ci mbindam ne hmm manam kep ko xamne manam kuy tuddu kuy ku fi battu de yalla di tuddu leneen lu yalla hmm manam ab dafa wa señ massamba bismillah wa señ djum mbacke suma djumut fofu ci jamm gën amna ñaar ño xamé ni ba ñett suma djumut ñu ci bir zikrullah door ku melni señ massamba ci am xam nga ko yene dekk wa xamna ko waw ak señ samba nek keur señ sidi alcorane tablo khadim waaw ak tout tank buñuy wax jibi yeen wa jamm gën nan ngeen di waje ngir jappal leen ci lolu waaw mané nan ngeen di waje ngir jappal leen ci zikrullah door bi nga xamé ni bo leen nañ leen ci ñom ñi dëkk jamm gën waaw mané waaw nan ngeen di waje ngir jappal leen ci zikrullah door bi nga xamné bo leen nañ leen ci ñett sekkar kat yoy dëkk jamm gën wa xamna buñu gis bu gëna yaatu buñu gëna xam rek manam luñ ci mëna jappalé jappalé bi ci gën fann lay nekk uhuh bu boba mom lepp lu mo laaj di lañ ko def ndax yow jamm gën yaakar na am na lo fa xam deug na ci walu manam serigne bi dafay ci ginaaw deug na kon manam nit buñu laajé jappalé gi mom ci gën fann lay doon rek buñu déy bam leer rek deug na dañ ci def lañ man ak luñ ci mëru ndax ñu lu amuy lenn lu lu jamm gën ngir fa lañ nekk fa lañ yalla sétalé ñi yëngutu ci serigne bi deug na waaw kon waj len jappale seigne massamba ciam bu baa nanga ci mom dama bëgg ni ñu xamne lu ko way jappale rek ci walu goor hmm ndaysan mu melni demna 88 le 628 08 18 ni wa jamm gën di waje non la wa geejje way di wacce non la it wa pikin di waté ndax seigne aliou afia ak ki nga xamné moy seigne aliou gay ak khadim sekk ñomit ñom ñepp non lañuy wacce ci li nga xamé ni moy zikrullah doobi xamna dama ñaan dag wa régie ñu sétani publicité jëli adiyé ji ni mako waxé won légui te del suwat ci plateau bi bismillah sok indicatina si formule bu gëna concentré tout ci réglé dé kër gi yépp sé di xéñ mu né ak sokin jaratu lien do fété sa sumbu dina xëp sa yéré sét wéj té dina xéñ mu né
jaxatul bobb ba sawé di dem touti ngay def sey ndab di ness ness jaxatul jondju ba sa ndig di metti ak sokli karaw yi dañuy set wetch ak formule super concentré bi touti rek ngay def sey yéré sey ndab ak sey karaw set wetch té xéñ lu neex sokli le pay set de xéñ lu neex Vous voulez, vous pouvez. CCBN Automobile, avenue Laminguey, angle rue Marchand, téléphone 33 849 65 49. Service après-vente 33 859 08 80. Qu'ils sont privilégiés les clients qui ont choisi les showrooms CCBM Electronics et Master Office. Et oui, pour mieux vous servir, tous les showrooms CCBM Electronics et Master Office sont désormais ouverts 7 jours sur 7 et jusqu'à 20 heures en jour de semaine. Waouh ! 7 jours sur 7, même le dimanche ! Au détour d'une promenade en famille, venez profiter 7 jours sur 7 des offres exceptionnelles que nous vous proposons sur nos TV, réfrigérateurs, congélateurs, split, téléphones et soyez assurés de l'accueil et du service de qualité que nous vous réserverons. Chez CCBM Electronics, faites-vous plaisir et nous nous occuperons du reste. Sadiq wax deug yalla batu mouride sadiq mom xawma kan way yow mom ah koula gis sa jëfine ak sa waxine ak comportement bi nga yor ligéel seigne touba jern lu ne dana la wax mouride sadiq ma nga ñaan yalla defal la jamm defal la suturu defal la teranga ci barket mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina 88 le 628 08 18 mu yoon wi ngeen meuna jaar man dugg ci bir émission bi di talaté mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmoud fall sayer jaay mu melni amna ku nek ci yoon wi bismillah Bismillah fuñ xarit waaw jeuwriñ koku ma lay ziar baaxa baax delo ziar bu baaxa baax man la docteur mbay docteur mbay docteur mbay nek ba parcel waaw nek ba parcel ma suñu waaw difa tud nek fa tuddu katu yalla waaw docteur mbay talbi suñu sidi mat alquran waaw señ docteur mbay waaw yow bala nga wax dara dama bëgg nga tuddu yalla ba mbokk talibé dégg xam kan moy señ docteur mbay bismillah la ilaha illallah ndaysan Allah illallah ndaysan la ilaha illallah la ilaha illallah ndaysan andaga la ilaha illallah ken do ma cheikh ibrafalo andaga ilaha jerejeuf dal ma yamugum fo bal seigne docteur dana ci yow rek seigne docteur yow ci ar baaxa baax yow da ngay suma nit jerejeuf ah ma ma yow lolou demb la deug la parop tay dal mo ne fo mu jëm amin ah ina ma ni tedd sama nit di ci la ma waxa taw wa docteur wa ma lay ziar baaxa baax jeuwriñ wa bismillah mani noy waji zikrullah dor bi yow ak wa parcel yep waaw lolu waaw ni ngoy wacc baaxa baaxa baax inshallah ah ni ngoy wacc baaxa baax yow mom xam nga mom waaw suñu nit nga ya tax ni gëna ñëmé sax barki ci yewé deug la waaw yow mom yaakar na ni waaw lolu na rek dal ñu ci barki suñu tax man yaakar na bo duggé ci biir wa parcel ak soppé ya fa nek yépp dañ na ñëw japp ci fasiyene la jappalé ah waaw mom ko mom dina yaat lolu inshallah gaay ñëpp ngoy wacc ay mam cheikh jaxaté mo do Abdoulaye jaxaté ñëpp ñu ngoy wacc inshallah yo ñu xam nga lu baax sey mbokk lan jerejeuf ah ñu koy wax baaxa baaxa baax fi xamni jerejeuf way ah jaamu xewal rek fasale bu reugal jaajeuf señ docteur jaajeuf way ñu xaar ñu tok nak baax ñu jéggul baax fa la ñorom ci to sang bobu tok non jerejeuf ah ñu koy xaar baax diko ñaanal fon bu dag wel amin amin ah ñu koy xaar baaxa baaxa baax mu mbokk talbi tok jerejeuf contane lo di ñaan fi fi di mbacc alcorane ñu yag fi lol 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 te wel amin amin ah bu fi yagge day gëna baax inshallah amin amin xewal rek jaamu xewal
makoy jaajeufal serigne docteur mbay way di jaajeufal wa keur serigne sidi alcorane yep rawatina ñi mu dekkal muy ñi mu tuddu serigne modou ablaye jaxate ak ki nga xamé ni moy serigne mam cheikh jaxate ak ki nga xamé moy soxna seynabu jaxate di samay goro wax deug yalla may ma soxna may ziar sama soxna soxna mbay ak jaxate di ñaan yalla defal leen jamm defal leen sutura defal leen teranga ak mbolem ko xamni sante nga jaxate ñi sante jaxate man ak ñoma far may ñaan suñu borom defal leen fanu guddu ak wër gu yaram ci barket mam cheikh ibrahima fall lamp babul mudina way soxna bab gay nek ci touba it di sama goro ma ngi ñaan yalla defal ko jamm sutura teranga 88 le 628 08 18 moy yoon wi ngeen mëna jaar mëna tabbi ci émission bi di talaté cheikh ibrahima fall lamp Serigne Ousmane buñu bëggona xam Seyna Ousmane kañ la door ci turu Yalla wi ndax li yeme moy nek setu Cheikh Atoumane Diop Cheikh Atoumane di samaam Cheikh Atoumane kenn ku ne xam nga ni defrup Cheikh Ibrahim la ngeewul wadigu di tuddu Yalla manam zikkar ci yittel la waaw lan mo la gëna pousser nga dugg ci turu Yalla wi di ci liggéel Cheikh Ibrahima Fall waaw jërëjëf Serigne Khadim Bamba bala ma dugg ci question bobu sang seigne bi da xol am solo seigne Saliou Fall ndax dañi seigne ci xamni bo taxol dara ndax ku meli seigne Saliou Mbake mu seigne Khadim Mbake dafa ne pikine mom seigne Khadim Mbake ku jur seigne Khadim Mbake manam seigne Ibrahim Mbake seigne Ibrahim Mbake seigne Touba waye mom doxinu cheikh ibrahim lay ande baye fali bo ñewé suko jebulu lim lay ñëkala ndax jang nga bo jangoo ñu férel la eji eji ba nga fér eji yu jangal la alcorane di jangal sa manam xamal la luy baye fal bu ñepp melone ko manam kon baye fal gi ñi xam ñoo nek dakar ak ñeneen ak ñeneen dana gëna ci dusi kon kaddu yo lay wax rek ci seigne Saliou Fall xam seigne Saliou mom ci baye waram bu baax mbacke la sante waye doxnu cheikh ibrahim lay dox mom baye fal la seigne Saliou musul khadim bu xolé ci lu ñaari clip bi mu jé def mo non ko andal manam sante ko ci baax muy ko baax manam ci kasse nak dañ ko doono ndax may faral di wax man baye fal duma ci sinor ngaram la ci ndax momadou diobe sama baye momadou diobe cheikh diobe bayam cheikh diobe cheikh manay bayam waye dama ko doono sama mam cheikh diob doonon jankour khazza mak nek seridis mang ci ziar bax khalifam di serigne sayer ñang mu jël ki nek ci ñun bi bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam assalamu alaykum wa alaykum salam seug mi dana def sant serigne touba ak serigne ibrahima soxna ci turu ya fo ñu wowe ni nga yembal touba yembal seigne ousmane mom lam soxla won seigne mam mark ousmane yow rek lay deglu bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam wa mam ousmane mala papa gey papa gey namuna la wer ay ñu ngi ziar rek yalla yalla nangu ziar wa di ziar ci tout cheikh ibrahima bu ngeen tola ak seigne khadim mom ndaysan ay te di xamul rek lolu mu wax ni la sa mam cheikh ousmane waaw kara ñu wacc ad liguey ma seigne mousa baye mousa ñen kollu rek bu cheikh ibrahima ndaysan ñu ko bëss lolu yag mam cheikh ni bëre mu dal fele ndaysan mu dal ko seigne ci li defal ko sutura defal ko teranga kon su meuna degge turu yalla wi mbir la mo xame ni dang ko dondu waye buñu jumu tamit am nga ci taxaway bo xame ni da ngay tuddu yalla ba pare boole ko ak liggey ñun gis nañ lolu ci yow ku la gis xamni tuddu katu yalla nga mais dang ci boole ak liggey ba manam liñ nane wekko ci mbiru aduna yi lu bari li cheikh ibrahima nane liggey ak jaamu yalla ñak jariñu ci nga nek seyna ousmane wa xam nga bala lol ma ngi nuyu ba papa gey mi jall ni du conférence yi mak ma jël ki nek ci ki bi bismillah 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 allo wa xamna bo wañé télé bi diglu ci téléphone bi mom dana gëna ki wa wa jorign tour yu ak fo ñuy wowe allo wa wa señ bi tour bi ak fo ñuy wowe cheikh ibrahima geyo way cheikh ibrahima geyo way wa jorign yow rek lañuy déglu wa ñu ngi leen ziar bu baax ñi ngi dello ziar bu baaxa baax wa suñu serigne bobu di suñu mag di suñu kilifa suñu Saliou Fall mom motax ñu woté suñu Saliou Fall wa motax ñu woté hmm jërëjëf wa di sëtt ziar Fall di ku baax hmm di manam mom rek roy kay la ci Baye Fall mom mom ndaysan wa mom mom rek roy kay la ci Baye Fall mom ku ko gisé xamni mom ah Baye Fall mom ku ko xol ci mom mën nga xamni mën nga woré mom dëgg la ndax sëtt la sëtt ziar Fall waye tamit
yon ni ciara fa diglé won mom mo nga ca mom deug la mo nga ca da sa bëgg diggé ra xamni liko taxaju moy baye fa ñu xam deug deug lan moy baye fa deug la ndax lool fini ni mat na ñu nit ñi gën ko xam ndax watib bu yitamin abou abi no lool la alquran wax deug la ma ko na bo ci dug na nga japp ci deug yon mo ciara fa moy daawu ci dug ni deug la da manam bëpp xet bu taxaw diko jangale diko wut ci ndax ñu rër ni deug deug lan moy baye fa deug la ndax baye fa moy ki nga xamni mom day jëfëndigal di baye téré deug la kenn ku ne xam na ni serval bu ñu ñun serigne touba histoire bi jagg na waye tamit gis na li mu am serigne touba deug la ta liko ko may moy mu jëbël ba mu serigne touba top ci ginnawam deug la deug di jëf ay ndigalam di baye ay téré deug la kon baye fa da wara subiser baye fa da wara ñu ko xam dafa wara teggu ci yoon siratul mustaqim deug la ndax baye fall moy li nga xam moy siratul mustaqim moy yoon yi nga xam moy yoonu jubbi deug la kon nak kep ku nek ci yoon wi rek manam cheikh siñu na momu ton moy siñu salif fall mom roy kay na ci yoon mom duñ ko bëgg suñu bop deug la ndax ko deug ko xol xamni ki mom manam fi cheikh fall la deug la wa jew reñ wa ndigal li nga xamé ni serigne cheikh jëmbu daf ko joxé moy daara ji nga xamé ni wa da ko tek ki loxo setat cheikh ibrahim ñu war fa ñu war ko door war ci jangale alquran nokoy wajale ak bam yeug yeug nga ci am wa wa daara ji nokoy wajale ak bam yeug yeug nga ci am wa daara ji mom manam lolou bax la ndax cheikh fall mom ko xamni moy alquran mom deug la ndax seigne bassi fall xam mom nga xamni moy kilifa seigne sallu mom top deug la ku ne xamna ni mom alquran lañ koy dakantale deug la kon cheikh fall mom ku tuddu alquran xamni mom mo ci jitu mom deug la ndax talibe gi lañ xam rek way alquran ji mo jitu deug la kon manam lolu bu amé lu manam lu bax lay doon lu rafet lay doon deug la ndax serigne touba mom moy alquran te serigne touba moy cheikh fall ndax serigne touba mo ni jawatu bil furqani deug la te cheikh fall moy ki nga xar moy serigne touba ndax moy mo wone serigne touba kon koku mom alquran buñ ko waxé rek mom mo ci jitu kon deug la kon lo rek lañ amone gissandi ko dan dañ terep ci Cheikh Fall mom tok mo taxal ñu dugg ci leen biñu du faas sax biñ koy def lu bari ma ngi lay jaajeufal waye nak mom day suñu tofel day suñu day ko xam dañ ko topal suñu bop muy suñu kilifa di ma tamit ci ñun tekki di suñu direct tamit tek ndaysan wa suñu Cheikh kon content nañ ci mom dal bu baax baax content nañ ci mom baax bëgg nañ lool content nañ ci mom jërëjëf suñu Cheikh ma lay ñaanal yalla defal la jamm defal la sutura defal la teranga Cheikh Ibrahim mu melni waxe amin amin jërëjëf jërëjëf amin jërëjëf ndawla momit waye ndaw lu bëgg lu baax bu xéñ du tek tankam ci yoonu salatu mustaqim ñom koy ñaanal yalla def ko mak ak ay akam ñi nga xam ni ñepp ñi ngi and ak di yeggu fofu ci jéji waye ñu leen ziaré sant bu baax la makoy jaajeufal di ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga bismillah bismillah mu melna dem na 88 le 628 08 18 mo yoon wi ngeen meuna jaar meuna tabbi ci biir émission bi di talatay cheikh ibrahima fall ñuy jaajeufal na kep ko xamé ni yaangi saxo setan touba tv rawati na émission bi di talatay cheikh ibra ndax nima koy waxe baye fall yeen la am man yeen tamit ñun ngeen am wax deug yalla émission bi bu wesso meun ngeen ko setan ci facebook bi wax deug yalla bo tapé touba tv rek émission yi nga xamé ni dawna fi yépp di ngeen ko meun di setan mu melni tollu nañ fi ñu wara yëkëti jotaay wi gaay ñu ngi xamal loolu ñuy fatali wat jëm ji nga xamé ni mo ñu solol tay ba amana ñu neexa xol te yitt niñ koy ande ak mom non lañ ko fasiyene ande ak téer yu bari bari muy wa Touba Guy Mbind Coutir Serigne Ahmed Sen nek fa mu nek ci jamm gëna La Rochette ginnaw marché La Rochette bi numéro di 77 562 10 31 wala 76 127 66 92 76 127 66 96 numéro bangi nono affiché kuko bëgg wo rek nang ko wo ta xamni ñew ko tu baye fall ku fa dem bëgg lu rafet rek bu neexé yalla da nga ko am makoy ñaanal yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall seyna ousmane dama bëgg nga sante ñi ngay sante gërem tejé ben air bu ko défé ñu mëna jox señ bi momit mu tej ñu yëkëti jotaay bi nak jot na waxtu bi mi ngi xëccu jëm ci jeex ma ngi sant baax ñi ma andal muy serigne mbay mu sikurla sama xarit kasse ni ma def yëpp ak fu ma invité momay dal yalla tax ak seigne tala sen mi sama xarit ñoo yarano magando suma génné kasse yalla ak mom la ak mu seigne kebe mi mohammed
ñu koy ziar Mohamed Diouf di ziar Serigne Salim Mbacke Serigne Khadim Mbacke Monsieur Bedo Mbacke Serigne Touba di ziar Cheikh Hassan Diop Khalifa Cheikh Atoumane Diop di ziar sama Serigne Hassan Fall Serigne Modamine Tafal di ziar Bah Cheikh Ndiaw Sar di ziar Serigne Bada Fall Cheikh Bachir Fall Akhourane sama xarit di ziar ñep manam di wo ñep nak cyant yi defal Serigne Modamine Tanya cyant gi muy le 8 mars samedi bi di ñew bu delsier Guedjie Waye Enfance Eco Souleymane Ball na fa ñep rew yaakarna kuy ñew dana ma fa fek ndax bokku na ci ñu ko do waxtaan yak Cheikh Abdoulaye Diop Bichir inshallah wa ya koy waxtaan ak Cheikh Abdoulaye Diop Bichir ñi ci wo ñep kon soppe yep ma ngi len di jox le ziar ba wa mouvement des Baye Fall bi xamne mu la jité muy kreol Baye Fall ak daaray Cheikh Man suñu jëwruñ Baye Saliw suñu yaay soxna fañ nga ñep ak daaray ci Modou Fallou Fall Serigne Mam Lay Mbeek ñepp rek ku lim la ban sikkar ngay tejje ci ñett minute gaay awuna wa sikkar ci may tejje moy ku nga xamne dañu ñëm proxam ko dañi way Mam Diara rek tuti rek bismillah Mam Diara soxna Diara buso ya yu qadim jël na nam li Mam Diara Mam Diara Mam Diara buso wa ya yu qadim jël na nam li Mam Diara Khadim jël na ndam li Mam Diara proxan le premier le di samedi nako Baye Fall yep wacc xamni Touba TV ma nga fa ñepp danañ fa nek ñom Serigne Mam Mom Baye ak ñom Serigne Afia Cheikh Anta Khadim Bambaña ñun ñepp ñinga fa fasene dundu magal gi nga xamni moy magaluk soxna Diara busu bi jeewriñ ana loy taggo wa fi may jéxalé rek moy di gëna soñé ci daara ji ndaxte daara ji liko taxajuk moy défar nit défar doomu adama jàngalé ak yar ndaxte jang ak yar day ñaari cheikh yo xamni bu ci manki rek ba ci dess du mat deug ndaxte nit boko jangale te yaro ko tamit lo defar mu yak ko deug liko taxajuk moy jangal nit ki dinem ba mu dañ ci reer waye tamit jangal ko aduna ba mu meuna liggey ba meuna jegal aduna meuna jariñu ci aduna jang ak yar dama wax ni munu ñoo taggo kenn ku ne xamna ni chaque jour ñu dégg fi ñu ni ay nit nga yaq étudiant ya nga yaq wala lanen ak lanen bari nañ talibi toj nañ auto ya mo ne ñoñu dé ay borom xam xam lañ manki wuñ xam xam xeyna kon la leen manki du lanen luddul ab yar kon nit boko bëgge mu nek nit ko xamni ku am jariñ lay doon boko jàngalé paré dang koy yar té itam jàngum alcorane dama ci délsi dafa am solo même bo dé jàng lanen nga jàng alcorane ba paré nit manam legui saxna prouver nañ ni
nit ki xalé bi man na tollu ci dal jang jang alquran ba mokal ko ba bind ko sax bu fekke dafa bëgg jang lenen mu door fa joggé dem jangi lola jangi nasaran wala lenen lu mën di jang ba tollu ci fa ni manayam ci jangum tubab ta du tardé dara lol alquran parce que alquran bo xese jang ba paré lenen lepp loy jang daf la koy yombal ta lolou ñun li ñi wax xam nañ ci lu wër wër kon ñogi soñu nit ñi ci liggéey bobu ñogi soñu nit ñi ñu japp ci képp ko xamné ak ku mënd ak lañ ci mëna jappé ñogi la ci wo di la xamal ni doomu adama ko taxajuk défar doomu adama xamal nit lolou moko taxajuk ñogi sante ñi doon sétane ak ñi diglu di sante ñi nga xamné sékkon nañu ñom waxtaan wi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ak sutura ak teranga ci barke mam cheikh ibrahima fall kep ko xamé ni bëgg nga bokku ci xassay dor wala nga am yene bëgg jokko seigne basirou ci daara ji nga xamé ni c'est cheikh ibrahima fall yi ñom ñoko taxawal wala nga am yene bokku ci xassay dor wala zikrullah dor wala nga am yene may jéggunu xassay dor am nañu ko yor waye kep ko xamné am nga yene bokku ci zikrullah dor wala nga bëgg tabbi ci daara ji seigne basirou di wax bama wowe ci numéro bi di 77 110 06 72 77 110 06 72. Kuma ci wo rek dana la wax yoon wi ngay meuna jaar beug meuna bok ci xassay dor wala yoon wi ngay meuna jaar bu meuna tabal sa adiyé ci daara ji nga xamé ni Serigne Cheikh Djembu joxé na ci ndigal may jaajeufal bu baax Serigne Ousmane di len xamal ni le 8 mom bu nexé Yalla ña nga fa fofu ci geejja way may ñaan suñu borom defal ñepp jamm defal ñepp sutura defal ñepp teranga lu ci jum ngeen xamni baaxuk suñu borom la lu ci deng ngeen geegal ñuko xamni mata dik doomu adama la assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeufi Serigne Touba jaarama maam Cheikh Ibrahim Fall batrata ak jamm la ilaha illallah wa wa la ilaha